seytaani rajim mbokk yi nga xam ne yéen a ngi suivre ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ndokkeel ñëpp di leen ndokkeel bu baax a baax jëmm ji ñi wane ci écran bi kàddu gi mu wax rëy na ni mu wax tuumaal ko sunu borom rëy na rëy na rëy na rëy na rëy na lii moom ñu ngi alerté gouvernement bi mu jóg ci moom ñu ngi alerté tamit sëriñ yi ñu wax ci kilifa diine yi kilifa aada yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di alerté lii ñuy wax ci ñu jóg ci parce que saari mel nii mooy tax yàlla di alak ak ab askan te li olof njaay di wax naan xay du am ci boppu borom saari mel nii tax parce que kii li muy wax concernul ko sax waaye ñin ñi nga xam ne ay jullit lañu wuyoo lii kenn ku nekk war na ci def vidéo daf ci alerté bu jëree manifesté wu ñu manifesté wu bu jëree sax wàcc ci terrain ñu wàcc ci terrain parce que kaddu yi doy na waar kaddu yi yéeme na saaru kaddu yi mel nii naka la ko ab jaam mën a yëkkatee di ko teg ci kaw yàlla waaye saaru kaddu yi ban njeexital la mën a am ci askan wi ñi bàyyi leen ngeen déglu ñi wala boog ñi ànd ak yéen déglu kaddu yi bu ko defee ñu daal di ñëwaat leeral. li jog na ci réew mi benn kàddoo ko jogal mooy li ma wax ne suma dàllu sanga gën baqara ba naas maa ko wax fii dunya wa uxra pour gis nga loolu baax na loolu danaa ci denc benn pion boobu keroog yowmal qiyaam laa koy dawal su yàlla taxawee war a àtte jàmm billahi wallahi wa taala nit ñi dañ foog ne damay kaf danaa ko ne yàlla xaar ma ba mu ne teg ma ne ko dafa am lu ma waxoon nit ñi de ko ŋañ-ŋañee foog ne dama ci ragal yow yàlla yow su fekkee yaa liggéey baqara ak naasi su ma dallu sëriñ waa ko gën subhanallah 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 astaghfirullah astaghfirullah xanaa kii amut ay conseil xanaa yow mi jëmm ji wax lii xanaa bi ngay wax lii da nga fàtte ka ni sa sëriñ bi ngay wax noonu yàlla moo ko amal sa sëriñ bi ngay wax noonu sa sëriñ bi ngay wax noonu kim topp alxuraan la gëm alxuraan rek lay jàng kanaa bi ngay wax lii nekkul Sénégal gii la nekk war a wax lii quoi réewu Sénégal nga ne sa dàllu sëriñ moo gën alxuraan bi nga xam ne tuxrijat linnaasi mina sulumaati ila nuuri muy génnee nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer alxuraan boobu ngay wax alxuraan bi nga xam ne moom lañ wàcce woon ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo gën ci lu yàlla bind ki nga xam ne moom moo tax yàlla sax amal ñun ñu wàccee alxuraan ci moom nga ne sa daalu sëriñ yow moom moo gën alxuraan boobu noonu moo tax mën a lii état daf ci war a jóg lii kilifa diine dañ ci war a jóg kilifa aada dañ ci war a jóg Sénégal nag fi la toll lu neex waay def lu neex waay wax te dara doo ci fekk fan yi xewal nañ fi ay benn wax ay xama laa ilaha illallah xama nuñ koy waxee wax saari wax yooyu daf ko challenge Sénégal loolu ñoo koy xewal xoolal ma kii wax ju rëy ju mu wax nii wax ju rëy ju mu wax nii te vidéo bi maanaam ñenn ñoo ci jël ñoo ci wax ñenn ñoo ci wax waa an tiktokeur yi an youtubeur yi an liveur yi ci lu tax mënuñ leen ko liveal ana sëriñ yi ku mel ni Oustaz Assane Touré ñu ngi lay xaar ci lii ku mel ni Oustaz Assane Touré ñu ngi lay ziar bu baax
ñu ngi lay xaar ci lii lii ñu ngi la ciy xaar ak ñeneen parce que lii ñu ci war a wax dañoo bëri nañ jóg ñu wax ci lii balaa mi ëppi loxo parce que kii waxam ji buñ ko bàyyee mu jàll suba dina waxal leneen lan moo gën a kan moo gën a yées kuy taxaw ne yowmal xiyaam yàlla bu taxawee war a àtte jaam ñi nga ne ko xaaral bala ngay àtte ma wax li ma waxoon nga ne ko réglal dossier bi bala ngay jàll ci leneen comme si yow yàlla yow yaa ko moom yaa koy conduire comme si yow yàlla yaa ko sàkk yow alors que yow booy tiit di dee après léegi bu nit ñi bu ñu waxee ñu ne ñi ngi xas sëriñ yi jàmbur te fekk yow yaa tuutal sa sëriñ yow yaa xaslu sa sëriñ sa daalu sëriñ nga ne moo gën alxuraan sa daalu sëriñ allahu akbar auzu billahi mina sheytaani rajim yal nañu yàlla musal ci saar yi yal nañu yàlla musal ci saar yi yal nañu yàlla musal ci saar yi gars yi lii moom na si ñëpp jóg képp ku ci mën a def vidéo alerté na def vidéo alerté ci parce que lii buñ ci jogo dina ëpp loxo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh